at first ñaari MCs ak benn wéykat ngay gis ci bépp crew kenn waxul woon ni rap de fookat staru démb yi doon féegu tey ndax gëmatuñ seen vocab tourné nañu la page ni Young Buck ak G-Unit Squad rap jolof xëy na gome woyi bu bëre lool sa sound ñu naturel si jotaayu wóoyi dàkk lépp lu nduru loof daganal shit bek moo bi dimu ne nga boys benz yi jiital di saayi moo bi laaj bu njëkk after nuyoo bi doon na luy sa concept dina màtt tuuñ yi patal bët bi pour wax la bu dëgg bi lay teg yenn saa yi sax yoonam du nekk ci support bu muy yéeg yaakamti na record ñi bi si koñ bi ñu ne ko réel la du fekk jamonoy dem nga déggal flow bi imposé bu 50 cent yu baale yenn xottu crew yi xob yi woo bi ñu lang bëgg blow bi pese mu di som clash bëgg glory hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done MCs yaa ngi bëri nañ ko yóbbu ci next level ñu koy forcer ba réeral sens bi ñu koy xeeli troisième texte level daaj nga ciy dolli ba bëggee comp yenn sound ñu amul jot bi bëri lool ndax métit yi ci town bi préféré xooli track ñu am au moins bitch bu yëngal down métaphore dong la ñuy nand ci figure de style punchline doolee ko yenn gës bëgg ñu kill boobu nand ñu ne in my hood everybody know the deal si noonu rap di souffrir ndax problème mu définition dañuy lire mbaa ñu dégg jum bu ñu tolle ci application of course ma riirandoo yi bëri jaaxle ci ban direction la ñuy jël ndax gàkk yee ngi bëri fu ñu tibbee inspiration after dirty saar ak blow gis naa ni sonn nga waaye jeexagul booy lépp ñu yàpp la ci gaalu swagger xaariti Uncle Sam xalaat ñu kóoriti song la éternel bañkat yi déclaré décès bi ne foog ñu autopsie maar nañu si li jóge si àll bi rek yenn niggas yi topp si waat na duñu yemati si attentat verbal léegi foog kurpa ñi topp si Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof Loumou Done hip hop jolof jolof hip hop jolof analyse u 15 ans ngi nii te lu néew fi jot a xew quelques MC je disrespect ak ñu xamul fa ñuy taxaw some niggas di jëli ni tout ça passe dans la tête ak ay bitch ass yu complexe naan nañ koy aj Ligue Pro ñi copier di coller di ñu gëm loo ne ñoo ngi flow ak ñi abbu di dajale jàpp ne dañuy blow fucking kak sakk yombewul noonu waaye foog nga doon crack di fente every night and day te bàyyi ñoom ricross papoose boy li lu waay nekk big pop ku ne sa xeer ci tabax bi mooy dooleel hip hop doonal yow ni bob ci reggae bi yow ni Michael ci pop bi ni Guns N' Roses ci rock bi ni Pose Goza the motherfucker ci hip hop bi yeah rap ba dee niggas di clap ne la nice na waaye comme Tupac am na lu ko gën fis jar na xoolaat yeah duñu romb original di xool li xew ci kapp bi yeah fexeel mu doon sa boss nice ba dee balaa nga xëy fekk ñu naan sàppi na boy yeah be you Loumou Done rest in peace pour nga jolof dinañ ko bëgg dinañ ko si tolof from all to the new UK rap